comme ni ngeen ko xamee rek mbokki jullit yi mbokki taalibe fi ngeen mën nekk ci àddina bi ci seetaan ñu ngi fii ci daara Touba Zik Ngoya fas yéene def wàccaay. léegi ci wax na léegi ci benn ci xasida tasawuru sixaar yaa yow siryaanu la tastaxilu anil oda wa fil ulumi istaxilu njub te Sëñ Tuubaa dafa wax ne alaya tawali fi lazi yahtadi bi isa saara bi xayra man faasa bil waxyi nee na képp koo xam ne doo yonent buñ jot révélation sama xasaay yi boo ko jàngee da nga ci jubee bu neexee suñ borom léegi nag yahtadi boobu addiyu boobu mu am te bi muy tëgg yonent dafa wax ne walazi faaxa siwa waaw minal baraya mu mel nag nga ne da nga koy laaj nag lu tax nga ne walazi faaxa sa minal baraya mun a bixoo daaw jub léegi njub boobu nag boo xoolee suñ borom bi tabaaraka wa taala moom la melalee alxuraan moo tax mu ne zaalika kitaabu laa rayba fiihi hudan moom la melalee tawraat daf ne innaa anzalnaa tawraata fiihaa hudan wa nuur moom la melalee injiil njub boobu wa aataynaahul injiila fiihi hudan wa nuur kon nur na ko ci melokaan waaye nur na ko xasida fu ñu war alxuraan ci beneen anam mooy wax nañ ne alxuraan qul hiya llaziina aamanuu hudan wa shifaa'un la wax alxuraan day faj. xasida yi rek ngay gis ñu ne la xasida sàngam boo ko jàngee mu defal la nangam loolu kon xam nga gis nga na ko ak yeneen macha allah léegi nag bu ñëwee ci alxuraanul karim ni ñu ko waxee léegi Sëñ Tuubaa moom damay wax ne alxuraanul karim en fi sëñ mag bi tegoon mooy yéeme lool waaye xam nga moom fi mu doon xool alxuraan mooy alxuraan wala mooy d'accord nañ ne alxuraan laysa maxluuqan nekkul liñ bind maanaam sifa la. min sifati Illaahi subhaanahu wa taala dafa melaw yàlla maanaam suñu borom bi tabaaraka wa taala ci kaw suuf boo doon wax ne lu koy jëmmal mooy alxuraanul karim kenn du ko génne ci yàlla moo tax ñu ne melo la ci melaw borom bi tabaaraka wa taala moo tax Sëñ Tuubaa dañ ko teg ci lal ba pare di tëdd suuf loolu kenn ci histoire di l'image doo gis kenn ci Sëñ Tuubaa dañ ko gisee naan bi yaa kitaabal karim anta habiibi wa xaliili wa qabla kunta tabiib te itam doxin yi nga xam ne moom lay kuréelu daara Touba Zik Ngoya di doxee yi jàng dafay wane rek taxawaay sëñ mag bi ndax wax naa ne sëñ bi mag bi moom xëy na ñoo koy tënk ci tariixa waaye sëñ bi mag bi dafay romb dimension boobu ndax Sëñ Tuubaa boo gisee baatu al murid yi la tudd xam nga bu ko neexoon mu tuddee tariixa bi al mbàkki boobu mën na ko tuddee musóor yi mais dafa al murid yi nag ñëpp a ngi ci ndax boo demee ci alxuraan wala tatrudi llaziina yad'uuna rabbahum bil ghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajhahu yooyu doon jooju baat boobu mi ngi jóge ci baatu al iraadatu ñu tëgg gi ci murid ismul faa'il muraad kon murid mooy ku na ma jëm ci yàlla moo tax alxuraan nag minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu ñaar rek fi nekk yaar murid boo xam ne bëgg àddina wala murid bëgg àllaaxira Sëñ Tuubaa nag kon bi mu na murid rek fi mu toll ñëwoo amul benn jullit boo ne la boo xam ne du wax ne moom murid la murid kon moom moo tax moom maanaam ñu wax na ko léegi ci yaa ahlal bahri loolu ci jéeri géej gi moom mu wane ñëpp la woo kon Sëñ Tuubaa moom lii boole li ñu tuddee wa'tasimu bi hablillahi jamii'an ñun du koo dund ba pare wax na ko jëfe na ko moo tax moom dafa jàpp ne képp ku wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa anna muhammadan rasuulullaah rek ci moom la bokk ndax loolu bi koy gouverneur di ko laaj sa tariixa bi ci lan nga ko yoon wi lan nga ko sos mu ne ko si sa tariixa bi maanaam us bi tawxiid al iman bi tawxiid wal islam bil fiq wal ihsaan bi tasawuf dama ko laajee nag ñan ñooy sa mbooloo mun képp kuy wax laa ilaaha illallaah muhammadu rasuulullaah man ci man la bokk kon Sëñ Tuubaa moom foofu la nekkoon moo tax mu ëmb ñëpp moo tax waxaat ne fa kullu wirdin yuridul murida li hadratillahi wa lam yahida sawa'an intamaa ila al-jilani aw intamaa li Ahmad Tijaan aw siwaahumaa min al-aqtaabi nga xam ne loolu dafa généraliser ñëpp wala ñoom ñëpp benn lañ ba pare nag noonu la ñoom mën a njaboote noonu la jëflante ak ñoom ci mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la tase woon ci jamono loolee nag ñu mooy luy ba léegi kon même ku dul jullit boo xamee kan mooy Sëriñ Tuubaa ak sentiment bi mu am ci yow ak lim la yéene ndax irham jamee looraa wax nga fa jeexal lépp moom waaye boo dee judd Amadou Moustapha wax nga dëgg an kulli mafsadatin wa tarhimil xalqi yaa man jaddoom balaa boo nee nit ku ñuul nga nag moo la njëkk a défendre der bu ñuul fa lay sa yujibu sawaada gis na sabaatal fata wa suul fahmi ba pare démontrer ci kanam tubaab yi liy wane la grandeur di nit ku ñuul yooyu yëpp wane na ko kon ko yaakaar naa kon bés boobu bés ñëpp la kon nag ñu ngi ci woo ñëpp